jërë ngeen jëf mbokk yéen na Allô Sénégal gannaaw bañ ngeen nuyoo rafet lu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew SENactu du jour lañ koy doore ak ñetteelu sortie ba nga xamante ne kii di njiitu réew mi son excellence Bassirou Diomaye Faye dal na koy amal ni ki tey loolu nag mu daal di utali foofa ca diwaanu Guinée Bissau gannaaw Mauritanie ak Gambie moom son excellence Bassirou Diomaye Faye teew na foofa ca diwaanu Guinée Bissau ca rek ka nga xamante ne moom moo di Umaru Sissoco Embalo li ni mel nag ñu koy gis ak chaleur ba nga xamante ne ñii di waa Guinée dal nañ ko koy réserver rek mbooloo moom la ñu gis loon rek moom son excellence Bassirou Diomaye Faye dal di rek daje ak ka nga xamante ne moom moo di njiital réew Guinée mu daal di doon visite boo xamante ne rek daanaka mooy ñetteelu sorteem lépp rek dal di aju ci cadre liggéey mu teew rek foofa ca diwaanu Guinée. ñu wax ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall mu mel ni nag moom parewul sax ngir bàyyi partem bi rek mu daal di nax saay muy APR li ni mel nag ni ki samedi ba ñu jëm mu ngay rek yabal ay troubam foofa ca diwaanu Kolda Kaffrine ak Tamba li ni mel nag ngir ñu daal di saafanteeg seeni militant waaye tamit jaajëfal leen ci rek liggéey ba nga xamante ne am nañ ko waaye tamit kóllëre ga ñu daal di rek te boobu ba nekk ni si ngir rek daal di jàpp bi les parti moom Macky Sall nag naka noonu dina rek yabal ñi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo di ay troubam ñu daal di rek dem représenté ko foofa ca Dakar bu Médina Gounass moom njiitu réew bi nag parewul benn yoon ngir bàyyi rek partem bi mu nax saay yenn ci ay construction ya ñu dooroon ci corniche ouest est bu Ndakaaru li ni mel nag njiitu réew mi daal di rek sàkku ñu daal di dakkal bépp travaux ci loolu nag ñu jàpp ne sax ne ay bien public la rek waral ba bépp travaux rek ñu daal di koy dakkal kii di Mamadou Ibra Kane nag moom mu nga d'accord rek ca ndogal go nga xamante ne njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye daal di na koy jël rek ci ñu dakkal bépp travaux boo xamante ne rek daanaka mu nga nekkoon foofa ca corniche bu Ndakaaru naka noonu mu mel ni Descos tamit daal nañu rek ànd ci li ni mel ñoom ñi nga xamante ni sax ñooy saytu rek wàllub construction ya ñu ngay daal di rek wax ne bépp construction boo xamante ne rek c'est illégal ñoom daañu ko yàq rek dakkal lépp loo xamante ne rek daanaka ab travaux la ci loolu la ñuy des ba tey construction yooyu wax rek ci attribution de parcelles yi nga xamante ne mu nga fare foofa ca diwaanu Thiès ca Mbourkat mu mel ni nag ñenn ñoo xamante ne rek ñu nga fare ca ancien régime ba rek dal nañ leen cee tudd rek mu doon ay parcelles yu ñu daal di daggoon rek di ko joxe foofa ca Thiès Mbourkat ñu daal di wax ci leneen rapport OFNAC mu mel ni Serigne Bassirou Gueye parewul ci publication yi les rapports mu mel ni fësal na rapport bu 2023 bi moom Serigne Bassirou Gueye nag mu ngi ko daal di aju rek ci juróom-benn pàcc bokk na rek ba ca njëkk muy point sur l'état d'avancement de projet stratégique 2023 beneen ba ca topp tamit muy wax rek ci activités réalisées en matière d'investigation ba ca topp muy addu rek ca bilan des activités de prévention waaye tamit activité de renforcement des capacités initiées par l'OFNAC ca la bokk stratégie nationale de lutte contre la corruption bokk na cay mu daal di cité rek waaye ba mu jeexalee mooy recommandation générale la ci rek ay enquêtes yoo xamante ne daal nañ koy mëne mu mel ni moom Serigne Bassirou Gueye mu nga rek ca publication yi les rapports nga xamante ni sax njiitu réew moom moo ko daal di sàkku bu ñu jógee ca rapport yu OFNAC ya ñu daal di wax ca taskatu xabaar bi di Madiambal Diagne moom nag ku ca nekk di yéey yàbbi rek ci ñu amal audition ca rek la nga xamante ne moom moo di ay construction yu mu daal di rek def waaye tamit li ni mel waral ba moom Madiambal Diagne daal di génn rek di sàkku sax ne nañ ko daal di auditer rek ndax moom fa mu daal di teg tànkam daal dinay dëgër loolu moom Madiambal Diagne ci ay kàddoom mooy wax ne depuis 1998 ca la rek jënd ay terrain am daal di door ay construction am loolu nag ba léegi ni si muy wax rek ne toll na ca 26 ans kon nag doxul ci dara loo xamante ne rek lu lëndëm la te sax jamono ja nga xamante ne mu ngay jënd ay terrain am di wéyal ay construction am jamono jooju kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko ay étudiants lañ rek nekkoon foofa ca université bu Ndakaaru ak bu Saint-Louis waral nag ba moom mu jàpp ne sax ne jamono ja muy tabax rek daanaka ñooñu amaguñ sax liggéey waxuma la ak di yor ab réew waral nag ba moom muy rek addu ci li ni mel di wax rek fa mu teg tànkam na mu dëgëree rek ca la nga xamante ne daanaka ñu nga ko koy jiiñ ñu daal di addu ca leneen division nationale de lutte contre le trafic des migrants et pratiques assimilées daal nay teg loxo rek ci ab couple boo xamante ni sax daanaka ay homosexuel lañ de nationalité française ñoom nag gannaaw ñu daal di leen rek jaayoon ab xale ci rek prix boo xamante ni rek mu nga tolloon ca 9 millions ñoom bi les couple nag mu mel ni yoon daf leen daal di teg loxo
loxo rek ñoom ak yeneen ñeent ci ay sénégalais ñaar ñu jigéen ca la ñu bokkoon rek nañu daal di rek defee bile plan ba daal di rek sàcc xale ba waaye nag procédure yi nga xamante ne tàmbale woon nañ ko rek ci wàllub papier ngir rek daal di génn réew mi tukki ànd ak xale ba naka noonu lañ leen daal di tegee loxo rek ca noonu nag ca tribunal ba ñoom ak ñeenti sénégalais daal di rek taxaw waaye nag ku ca nekk ak version ba nga xamante ne daal di nga koy joxe rek ca gone goog nga xamante ni sax daanaka jaayan nañ ko rek bile couple homosexuel li ni mel nag tax ba yoon daal di cay def liggéeyam rek teg leen loxo lañ leen di toppee nag bokk na ca association de malfaiteurs escroquerie recel d'un enfant ak yeneen charge yoo xamante ne tegu na seenu ndodd rek ñoom ñu daal leen defeere ca parquet ba ñu daal di wax ca accident yu métti yi nga xamante ne am na ci Sénégal li ni mel nag mu mel ni juróom la ñu daal di wàññi rek ci benn semaine ci rek 15 personnes muy fukk ak juróom yu daal di ñàkk seen bakkan waaye nag juróom benn fukk muy 60 yoo xamante rek jëlee nañ ca gaañu mu mel ni taliba mu ngay wéy rek di def jéeya gannaaw ba nga xamante ne ci une semaine nemmeeku nañ juróomi accident fii ci Sénégal ñu daal di jàll ba diwaanu Sandiara ki nag mu ngay wuyoo ci Malick Pouy mu mel ni ab pa di wuyoo ci Maysa Ngom moom moo ko daal di faat li waral coow la nag bokk na ca moom paa ba nag këram oto ba moom moo doon tàkk naka noonu la ful ba daal di babbeeku rek daw ngir sauver ko rek moom paa ba nag ba mu déggee ful ba ak xale ya nañ doon duggee ca këram rek mu rocci fetelam daal di rek tiire ca la bal ba daal di dal rek kii di Malick Pouy mu ñàkk bakkanam naka noonu nag ñi nga xamante ni sax daanaka ñooy élèves ya bokk ak moom école daal di rek mer ba futt lool dem ca kër paa ba yàqate ko taal kër ga jamono ji nag moom paa bi di wuyoo ci Maysa Ngom mu nga ca loxol yoon diwaanu HLM la ñu jëm ca Saint-Louis mu mel ni nag El Hadj Omar Ndiaye moom dañ ko daal di faat ka ko def di ab xaritam li waral li ni mel nag bokk na ca ab faux lion muy simb ga ñu organisé woon rek li ni mel ab coow ga nga xamante ne jur na ko rek ca xeex ba moom El Hadj Omar Ndiaye ca lañ ko daal di faat ci noonu nag ñu ngay wax sax naan amuñu woon rek autorisation ca rek simb googu nga xamante ne organisé woon nañ ko rek ndax la ñu defoon ca rek autorisation ba bokkoon na ci beneen activité bu uteeg simb ba ñu xamante ni sax daanaka moom lañ daal di def mu waral nag ba coow daal di rek am ci li ni mel ñu daal di koy faat moom gannaaw mu doon xeex ak xaritam mbokk yi safoon doon ñu teewlu li lañ leen andi loon seen acte du jour di leen ñaanal jàmm di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rata dara suñu information jërë ngeen jëf